saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV. mbokki jullit yi fi daje mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen ñaanal yàlla suñu borom mi nga xam ne def ak dindi ci loxoom la ne mu xool ci baaxub sëñ Tuuba xaadim rasul defal ñu tawfiq zahiratan wa batinatan di jiital sunu nuyoo ak sunu ziyaara ci kilifa yu tedd yi nga xam ni ñoo feeñ ci jataay bi di kilifa yoo xam ni la Sëriñ Tuubaa waxoon rek dan rogalaat ci ñoom wax ni zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu Sëriñ Tuubaa sëtam yi da leen a bàkk yu rëy yoo xam ni ginnaaw bu leen seen maam jooju bàkkee ba tey kenn déggaatagul bàkk wu toll noonu kenn ku leen ko bàkk xeetu tagg yooyu leen sëñ Tuubaa tagg tamit ba àddunay tukki duñ gisaat ku leen tagg xeetu tagg yooyu ndax ku mate ni Seexul Xaddim lañ dul gisaat moo tax ba noppi tagg wi mu boole ko ci benn bayit boo xam ni kenn ci ñoom mënu ko romb te kenn ci ñoom it bëgg ta romb xeetu tagg yooyu nag mooy la Sëriñ Tuubaa waxoon ni zurriya doon njaboot baax na waaye njaboot te bokke ci askan bu yàlla gërëm moo ko gën a baax boo gisee ñuy tiitaroo nekk shérif ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak baaxam moo tax ak fal gu ko yàlla fal wax ko ni ko yaa ma gënal ci ñëpp yoon woowu nga xam ne mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la sëriñ bi jëloon ba moom ci boppam mu waxal boppam ni kenn rawatu ko ci yoon wi kenn sutatu ko ci yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ni ko sibtu ka sibti iza ma taadda fal yuaddu aaduna loolu la ko yenn saa salaam waxoon ci sarsaara te ñu ngi xam ngeen ni jamonoy sarsaara la ni ko sëb sët day waxuma la sama diggante ak yow waaye sëb sët moo sama sët ñoo yam te ku dënge sama sët sëb sët mel na ni dënge na sama sët damaa jëlale sa yow loolu tax Sëñ Tuubaa sañ wax ne zurriyatan kon nag yàlla suñu borom wërsëgal na ma ay sët muy ay njaboot yoo xam ne tayyiba yu teey te sell lañu nga xam ni dereti Sëñ Tuubaa foo ko gis boo ko yëgee boo ko yëgut dafa feeñaale jamono ak ngërëmul suñu borom subhaana dafa feeñaale jamono ak wilaayaw boppam boo xam ne ginnaaw bi dafa liggéeyaat lu doog a continuer ba fu yàlla yemale aw fanam képp ku ciy dund yàlla na suñu borom subhaana wërsëgal la fan wu gudd a gudd ak wér gu mat sëkk doon sëtub Sëñ Tuubaa doy na waaye Sëñ Tuubaa nag tagg la ci tayyiba mu ni Sëñ Tuubaa nee na sama sët yépp dañoo sell te baax nga xam ne ku leen baaxal ak ku leen bonal fekk na Sëñ Tuubaa xaadim rasul tagg leen ci ak baax ba noppi kon jàkkaarloog sëtub Sëñ Tuubaa sa xel di xalaat leneen lu dul aw tagg ca moom loolu dindi waxi Sëñ Tuubaa la te kon bu boobaa sak safara moo teew ndax li tax ñu ni ku weddi Sëñ Tuubaa dem safara mooy coobareel suñu borom la
Sëñ Tuubaa day coobareel suñu borom te alxuraan nee na inna allazina kafaru sawaawun alayhim a anzartahum am lam tunziruhum laa yuminuuna. ñu ni ko ndax lu tax mu ne xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala basirihim ghishawa wa lahum azabun azim. surtout Baqara. alxuraan nee na am na ñoo xam ne boo leen waa rek boo leen warul duñu gëm mukk. ñu ni ko lu tax mu ni yàlla moo encastré seen xol ya ak seenub dégg ak seenub gis dara mënu leen a waar. waaye kuy waaru sëtub Sëñ Tuubaa doy na waare sëkk. mu ni kon ñooñu ñu sell lañu, ñu baax lañu, ñu tedd lañu, seen maam moo leen ko waxal. waaye yemuñu ci sax buñ fi yemoon ci loolu baax na, waaye tayib ñi xam arab xam nañ ni aw tagg la masa doon moo waral ñuy wax doomi Yonent bi sallam tahira, muumina, maymuna, hakada. maymuna mooy tasxiiru muumina mooy bu mag bi, maymuna mooy bu ndaw bi, te benn bu ci nekk sëriñ bi am na ko. maanaam muuminatu boo ko wàññee mu nekk maymuna mooy muuminatu bu ndaw, hakada huwa. bu ko defee mu ne tayiba zurriyatan tayiba, mu desaat beneen bàkk bu gën a rëy boobu mu ne tujaddid. ñoom ñépp kon ndekete dañoo ñëw ngir yeesal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sang bu tedd bi dugg ci léegi lu mu def wane na ko ci tombe gi mu tombe, ndax dañ doon bëgg a waxtaane kilifa gu tedd mu tàbbi si. ñu ni ma ibnu Serigne Cheikh Say mooy tàbbi si, wala bintu Serigne Cheikh Say mooy tàbbi si, ndax ab soxna la. Serigne Cheikh Say ibnu Cheikh Chouaïbou, Cheikh Chouaïbou ibnu Cheikhul Khadim kaana lahu bi karamihi baaxil Khadim wa ibnu soxna Mariam Jaxate, ñu bokk ci waa Mbakol. ñoom bu du woon ak Sëñ Tuubaa sax te bokk ci waa Mbakol, ñu tedd lañuy doon, ñu baax lañuy doon, ñu yiw lañuy doon, ay nit alxuraan lañuy doon. kon day mel ni Sëñ Tuubaa daa fekkub jal rek mu jalaat ko mu gën a rëy. waaw mooy kon loolu mujaddid lañu, dañuy yeesal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa teg ca ni lan la ñuy yeesal mooy nahja nabiyal Mustafa, mooy ngirum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan sóobu fas yéene koo yeesal. buñ ci yemoon sax doy na, waaye Sëñ Tuubaa nee na tajtahidu, dañ caa farlu ca yeesal gan ko yeesal. farlu googu ñu ci farlu nag moo waral muy góor muy jigéen ni ñu bokke woon ay wàccuwaay ci seeni wayjur noonu la ñu bokkewaat ay wàccuwaay ci seeni sët ba tey. kon loolu nag wane na ni bu ñu tollee fii ku tedd ki dugg si ci juste ñuy bëgg a waxtaane Serigne Abdoul Ahad, loolu wane na ne am na alaaqa moom ak Serigne Abdoul Ahad. bi ci desit barab bi di barabu Masaalikul Jinaan. Masaalik ay sóobuwaay yu bari lay nekk ndax jamoo taksir la. silkun waaxidun mooy benn sóobuwaay, waaye bu nee Masaalik mooy ay sóobuwaay. kon baatu silk lañ jamal def ko mu nekk Masaalik ay sóobuwaay yu bari. kon sóobuwaayam yooyu yàlla na sóobu gi mu sóobu ci baas bi di tawfiixam bu baax, yàlla na dajeek ngërëmul maamam ja Serigne Touba Xaadim Rasul. noonu la koy ñaanal bu baax. waaye tamit fekk fi ay kilifa yu tedd muy Serigne Moustapha Saliou Massamba di suñu wëllëre yàgg ci barab bi lool, waaye di doomi sang di ko oyof lool, ba boo ñàkkee ak taalibe dëgg mooy ñàkkum xel lool, xel mu ñu tàggat man nga koo xoole neneen te fekk na ak oyofam rek a tax. sang bi alayhi salaatu wasalaam da ko daan def. ñoom ñëpp di koy sang rek lañ yor. naka noonu waa kër Serigne Darou Hassan Ndiaye yi ñu ngi fi toog léegi rek
doon nañ kalanteeg man leen man duma kalanteeg yéen ndax la sëñ Tuubaa waxoon sëñ Mbàkke Buso laay bañ waaw ba ko sëñ Mbàkke Buso nee lekkal doo suur ndax di kalanteeg moom dañu ko ay Mbàkke Buso li nga ma wax su ma la ko delloo woon ku sant Buso dootul suurati mukk waaw loola laay bañ mu dal ma sama diggante ak ñoom ndax ñoom ay sang lañu moo tax fu ma dajeek ñoom Jóob laa sant ñu sant Njaay waaye damay jaay sama sant rek daal di sant Njaay ba kere ñuy dem bu ñu demee ma sañ a santaat Jóob waaw bu ko defee waxtaan wi du gudd dañ koy tënk ndax sang yi fi teew ak seenu bëgg duñ xam dayo bi nu mu toll te dañuy bañ a tàbbi ca la sang bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ni la darara wala dirara bul loraate mukk la muy wund mooy bul bàyyi mukk kenn di la lor te nga mën koo saafara loolu xaddis lañu war cee tënku te ñoom seeni yitte lépp ci Sëñ Tuubaa la xam nañ ko lépp ci lislaam la kon xam nañ ko waaye ànd ak loolu lépp yittey lislaam yi daa yaatu duñu xam seeni yitte fan la toll. Sëriñ Abdul Ahad nag ku koy wax nga alxuraan loolu ñépp a ko maase xam kenn ku ne xam na ni fam feeñe jamono fam bokk ci waa Mbakol ñoom Cheikh Abdul Ahad Cheikh Chouaïbou ak Cheikh Saalih Mbàkke radiyallahu anhu dañuy génn kër duñu ñaari kër bàyyee ko Mbakol waaye tamit am ay ndijaay yoo xam ni yu tedd lañu yu baax lañu nga xam ni Cheikh Mouhamadul Moustapha ma nga xam ni dafa bokk ci ñi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul njëkk a gis ñu mën a wax ni kon ab taawam la Cheikh Mouhamad Fadel Cheikh Mouhamad Lamine Baara Mbàkke ak ñañu jamonoonteel ñooñee dañoo bokk ca uur ba nga xam ni Sëriñ Daam Abdourahman Lo moo leen tette ci wàllu xam ndax li ñuy wax ni sang bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax sabiyan wala kaana nabiyan mu ni xale moom xale la donte ne ab yonent boo ca tollee faaw ñu tarbiya la defal la taalim yi ak tarbiya ñoom Sëriñ Daam Abdourahman Lo moo ko def waaye Sëñ Tuubaa dañoo demaat ba ci ay jamono mu mel ni dafa soppiwaat liggéey booba mujj na liggéey bi yëpp mu teg ko ci loxol Sëriñ Hamsatu Jaxate moom ci wàlluk deret seen ndijaay la waaye ba mu ko yëkkatee jox leen ko it dani ko joxuma leen ko ngir aada joxuma la ko ngir aada mooy lan dañoo baaxoo xam sa doom nga koy jox ndijaayam mu di ko yar wala baayam bu ndaw wala ay tàntaam wala ay bàjjanam mu ni ko joxuma la ko ngir aada yi réew mi waaye dama la ko jox ngir ni dafa am lu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala def ci yow mooy xam-xam gu ànd ak tarbiya tasfiya gu ànd ak tarqiya loolu laa bëgg nga defal ma ko ci ñoom. moom ci boppam amoon na daara mu yóbbu ko fa joo xam ni ku ñuy wax sëriñ xalsaan moo fa nekkoon mu tarbiya leen ci biir tarbiya gi it mu ànd akum njàng mu rëy ba sëriñ Abdul Ahad Mbàkke suñu borom subhaana def mu nekk xaafidul quran an zahiril qalb ba noppi nekk kaatib lil quran maanaam bind na quran ginnaaw bu mu ko mokkalee loolu mooy li wér ndax ab kaamilam Sëñ Tuubaa gis na ko wala gisu ko ñaari riwaaye rot nañ ci ñi nee nañ gis na ko ñi ni gisu ko lu mën a xew rek mooy ndax gis gi mu koy gis ak ñàkk gee gis amu ci solo li ci am solo mooy ñu xam ni doomi soxna la joo xam ne jàngal nañ ko ba mu mokkal téereb yàlla bi nit nag tedd nga juñ leen mën a wax ci moom lu mu rëy rëy ba mu war laa jaral fettasu wala nga mbëkk fenn sa bopp ju gën a rëy mokkal na alxuraan amut maanaam Sëñ Abdul Ahad Mbàkke kenn mënu koo tagg wu gën a rëy mokkaloon na alxuraan téereb yàlla bi yi ci des yëpp ay firi lay doon ginnaaw boo waxee ni tàggat nañ ko ba mokkal alxuraanu karim bind ko te gisu ko
mboolem daraja juñ mën a tegaat ci kawam aw day firi loola rek waaye xam ngeen ne dayob alxuraan ni mu toll ku ko mokkal ñun la diw mokkal na ko te yéemoo ko ñu waxaat leneen nga yéemu ko mooy dese ngaa ràññee te dese xàmmee waaye nit amut lu gën a rëy loolu moom it xamoon na ko jërëjëf lii de fa mu jógee xaj na fa waaye xam nañ ni sëñ Tuubaa rek ko fa mën a jële nit it xam na loolu ba tax na sëriñ Abdul Ahad noonu ko way juróom wi tuddee nga xam ne lu jiitu woon loola moom kenn xamul woon ci histoire liñ jàng ci tasawuf yépp téere tasawuf yi ndax ginnaaw buñ ne moom moo ko njëkk a tudd ginnaaw bi gëstuwaat naa ci téere tasawuf yi ndax loolu rek dama dul doy ñu ne sëriñ Abdul Ahad sëñ Tuubaa moo njëkk am doom ju tudd Abdul Ahad rek du ma doy ba tax na gëstuwaat naa ci téere tasawuf yi gëstu gu yaatu sama gëstug bopp ndax xoolaat ba xam am na keneen koo xam ne mosoon naa am leer gu tudd Abdul Ahad ma gis naa abdu yu bari Abdullahi Abdul Qadir abdu waaye abdu teg ci al ahad moom gisuma ko fenn ma xool téere yi ma xool mat na juróom benn fukki téere ci téere tasawuf yi te gisuma ko kon loolu doy na wax dëgg ndëgër laay kon loolu mën naa ni dinaa fekk ji ña wax ni moom rekk ko mas a tudd ginnaaw bu mu ko masee tudd ba noppi keneen ku ko tuddaat ci moom lañ la wéer ala kulli xaal nabiyil mustafa al qaara an ba u abu absinil faaruqu sarwaaw naadirun bi tasa diinul mustafa isu sansiw abi sax bi man daam na xafaana salxaya lahu nuuru suma nuuru nixmal mubawiu abu sibtiyil muxtaari wa huwa ibnu ammihi علي على فقير نحم المجرأ أصحاب رسول الله إني خديمه مهيبا لكم في الله والله يكلأ أصحاب الرسول الله أصحاب رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله أنا كصب سيدنا محمد مرادية كوني عبد ربي خديم من أخاتبه بالسكر والعبس عزمي مساياك يا كلي لدى الكل خجلت ولكن جلت عن السغر والنزم مقامات خير الخلق عن خير ربه مخيبة فلتقرأ عن سورة النجم محمدنا المختار محمدنا المختار محمدنا المختار محمدنا المختار محمدنا المختار لا خلق مثله عليه السلام من له الأمر كالحكم محمدنا المغروف ماء ومانه وبالاسم مخصوص مسؤول عن الوسم مجيب مجاب مرتدى ملك العداء مبيء ومبعوث إلى الغرب والعجم مديع جلانا دجنا معلل مليء ومخصوم من الناس والوهم مدينة علم مرتجى منة لنا جريء ومنج من سنوب ومن سلم مع لاواني بالنبي كل فاسد وسرت بي عبدا خديما بلا خم من الله رب العرش أبقي صلاته بتسليمي للمصطفى المخجل اليمي جزاك ربك في الدارين يا حسن خيرا بجاه الذي من نجل الحسن أتى توصل الذي ترجو وتأمله ممن له قد بدل كنمان والعلن فاعلم بأني راد أنك مطلب أن جاءك الفوز من مولاك والمكن فلا تصل في التقى والرشد مجتهدا
كي لا يلاقيك العصيان والفتن فلا تصل في التقى والرشد مجتهدا كي لا يلاقيك العصيان والفتن سنتنور بنو أميكم الندام بكي مني بقل مصطفى تي خسدام سنتنور بنو أميكم الندام بكي مني بقل مصطفى تي خسدام sunu cant yow daam jiitu na duniya sunu cant yow daam jiitu na duniya kunta xadimuna inda rabbiya fa nga nu jëmee gën fa nga nu jële saayibu safina lillahi taala jaam bu sante sangam def na la ko war xaadimu rasuulullaahi laa isil wusuul xanaa xamu leen ne jamono ji jamonoy Bamba xanaa xamu leen ne jamono ji jamonoy Bamba bëgg Serigne Touba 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 Serigne Touba ana ku sopp xaadimu rasuul bëgg Serigne Touba mooy maye salaam. saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye